فتبارك الله بوكي يدل في كفات لنت أجين سنو تيري بو بونغا حمني مولاني تدي مختصر الأحضري وملني بندي في فاسي جسون من ياب تاين يوارا دوغوتي ينغا حمني بو جابو كي فاسم بو بنيوخون lan moy yak ñap lool motax mo ni faslun bunti li bi day fekkale ay wax ndax fekkale gi moy ñap la do wax legi da fay wax ci yak ci yak ñap muni nawahidul wudu'i yi nga xamni ñoy firi ñap ci ñen ñi ñen koy firé ñen koy firé wala yi nga xamni moy yak ñap wala yi nga xamni moy tej ñap يوي دي احداث اي تجلى يو خامني ديريكت لا واسباب اك اي سبب سبب مو يو لو خامني انديريكت لا كون دال nga xamni yi yaq ñap ay tej direct la ak yo xamni ay sabab la kon ñaari xaj toj nak mune fal ahdasu toj yi moy jurom yi moy al bawl saw tour ndox bo japp tour ndox se japp yakul wal ha'it adam jor moy dem toilette def fa dara se ñap yaquna war rihu ak gennu ngelaw wal mashy ak gennu mashy wal wadi ak gennu wadi am ñu koy tuddé wasy wala wadi kon nak juroom yoy moy tojji kepp ko xamni japp nga ba nga jappo pare nga tour ndox yegal ni njapp la yaqul wala nga den dous motax yalla wax ci alquran ni aw jaa ahadun minkum min alha'it kep ko xamni jige na ci toilette ba bo ñewi war nga japp wat ha'it nak buñ ko waxe moy nga dem toilette fajj sa aajo mo xam fa aje bobu saw nga fa doon def wala da nga fa doon def la ca ginaaw saw te moy liko olof di tudde dem jor ñettel ba moy ngelawal ngelawal tamit su genné ci doomu adama ñu dafa wara japp motax yenente bi ni la yaqbalu llahu salat ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda kep ko xamne sa japp tejna mo xam lu ko meuna tej yalla du nang mukk sa julli lu dul da nga japp wat ñentel ba al mashy moy genn mashy mashy nak dina la wax ci kanam lu koy genné waye li koy genné moy khalat tok di imagine jigen wala fo wala fonante wala lu demé non majyu bobu nak difaasam ak nani moy majyu mom buy genn do ko yeb manam majyu suy genn ci nit ki du sentir ni mi ngi genn day dik dik rek gis tubayam toy kon bu boba na xam ni majyu la genn ndox la bo xamni da fay xaw zone man ni nak mom buy genn ci doomu adama dina sentir ni amna luy genn ci mom kon lool moy sen difference li tax tudul man ni ki yi yaq njap ndax mom waxuma la yaq njap mais leneen da cey war motax tudaliko kon sayna ali radhiyallahu anhu dafa nekkon goor go xamni dafa bari won lum daan gis man ni
masjid motax mu ni dama nekkone nit ko xamni dama la gis masjid yu bari comme ko modon denci son doomu yonent bi mu am complexe am kerta laaj yonent bi loola def mu yoni ben sahaba bu ñu miqdad niko ko xamni masjid dafa genn ci yow lan la wara def mu laaj yonent bi yonent sallallahu alaihi wasallam niko kep ko xamni da nga genn masjid lila war moy nga raxas sa sakara bob ci fam taxay ba ci bobba bo pare nga dem jappu ci ñettel ba wala juromel ba al wajju moy wajju wajju nak suñ ko waxe mom tamit ben liquide la buy jenn ndox mais ndox la bo xamni di gëna bari ci ginaaw saw lay genn nit ki bu touré ndox ba pare fofu la masjid genné motax nak ñu bëgg bo touré ndox nga baña yakam rat ko ñetti yoon def top tuti dog wisu na bu fekke da nga tour ndox rek yeena duwala ci bi wala nga daal di raxas boko raxasse duggal ndox mi li deson ci rakol bi wala ci bol bi budé jigéna da fay sip ci sa njit lay té bu boba bo jullé do am julli mota yantay sallallahu alayhi wasallam ni mbugal bokku na ci li indi mbugalu bammel ñaar ñaar yoy yam ci tuddu moy ko xamni dafa taw ci wisul wisu bu baax la def ci tiwo ba wacc ci tuwayam motax mu jullé du am julli motax sun serigne bu baax bu muy jangalé muy serigne mor muni façon biñuy tiwo moy budé goor la bo touré ndox ba paré ci sans rek bu nda di raxam rakol boko mané jugal taxaw touti wala nga rat ko moy nga commencé fim taxé ba ci bop bi nga rat tax yéla ké nak dul def lu lay gañ boko défé am sikni amna luy genn budé jigen la bo touré ndox ba paré susti jigen ni yalla bindé kanamam dafa mëna garder ndox kon nak li gën moy bom jigen bu touré ndox ba paré mu juk taxaw bu douz yaato li gën moy mu def trois pas togat su togaté amu sikni dina am luy genn té lolé genn na jep na yëngni suko yegul daan sip wacc ci ngi la bu ko défé su jullé julli ga du baax kon nak juroom yoy moy nga xamni ay toj la kep ko xamni def nga ko da nga wara dem jappu ji kon yoy moy toj directi toj ni xamni indirect la manam sabab la moy li nit motam ni wal asbabu sabab ni xamni sababu toj la ndax yi du toj japp ne sabab la ci japp toj moy lan an nawmu nelaw as-saqil yidis nelaw yo xamni dafa dis lol bo demé ci im hasna yu detaay nako neena ñenti nelaw mo am nelaw bu dis lol te nelaw bu dis moy nelaw yo xamni ci day nelaw yi dug na bu genn ci yegoko nelaw yoy bu ko japp jito won bo yewon japp li toj donte dafa dis ca gatt day yaq ñap nelaw yu dis ca gudd itam day yaq ñap nelaw yo xamni gu ko yag lool ci dis sopp nañ ci nga japp nelaw yo xamni yu gatt la ku duggu yëngu ko ku genn yëngu ko nelaw yoy du yaq ñap kon da jëkki ci sabab yo moy nelaw yu dis ñaarel ba al ighma moy xam xam tane day yaq ñap mo xam lu la xam lu da ngay dox ba nga daan male wala lu mëna doon nga dëkk ci ki xam donte yagul bo xelni ni ko ñap la toj na wa sukru ak mandi doom adama bu mandi tam mo xam lu mëna mandi mo xam da naan ci soow lu bari ba mandi wala ci lem la jël lu bari ba mandi ñapam toj na bu dé sangara nak
jappale day toj mu am bakkar budé lu dagan la mandé nak jappale kefe moy toj waye du ci am bakkar wal jununu ak kaddum jinné da nga jëk bay ak lay daanu rap han wala ndof dikkel ko ngi itam njappam day toj wal khublatu ak fon jigen tamit day yak njapp fon jigen nak mom ken sartale lu ci ndax am nga ci banex wala amo ci banex nit ki bu foné soxnam jëndjom mom njappam tojna bu fekke sa soxna la bu dul sa soxna nak njapp li day tej nga amal ci bakkar walam tul mar'a ak lal jigen lal jigen nit day tej njapp ba tay bo demé ci asma wi néna ñent la moy lal go xamni diñ koy lal motax am borom xam xam ni nit bu jappo nuy jigen sax njappam tej li tax parce que jigen loxom noy na noy go xamni boko njappo nuy ko ñent façon ni am bo moytu man nga am ben dañi wax ni bo laale jigen ci lal biñ koy lal liñ ci jublu won moy am banex soko ci amé sa japp toñ moy ben bo ci jublo banex ci amo ci banex tane sa japp toñ moy ñaar ñettel bu fekke jublu won ci banex mais bang ko laale banex fekk na la ci bu bo way tane sa japp toñ na ñentel bu moy lal biñ koy lal jublu wo ci am banex ci amo ci banex bu boba nak du yaq sa japp kon nak ñi nga xam dañ wax ni bo nuyu jige sa njapp yàqu ne day fekk ni nga sentir ca bànneex am ci bànneex gi nag bànneex mbirum xol la yëg-yëg la du caagi ne luy génn ci yow tax ñuy wax bànneex loolu tax kon lu ko waay mën a moytoo moo gën moo tax mu ne walam sul marati ak laal jigéen in xasada lazzata soo jubloo ci laal gi nga koy laal bànneexu aw wajadaha wala nga am ci bànneex njàpp yi day toj ak façon bi ma la ko waxee sànq wamaddu zakari ak laalu sàkkara góor bu laalee sàkkaraam bi baat nin kerte ci biir tenqam tenqam mooy der xonk bi ci loxo boo jàppoo bare laal ci sa sàkkara njàpp li toj na aw bi baat nin asaar wala nga laal ko ci biir tenqu baaraami ca mooy der bu xonk ba tey njàpp li toj na wala ci petu baaraami sax ci yeneen téere yi boobaa tamit njàpp li day toj boo demee ci xasma wi nee na wa in kaana usbuhan saa'ida donte sax beneen baaraam bu dolleeku ci ñuy am juróom benn baaraam boobu bu fekkee mi ngi dund rek ah su ko laalee dafay yàq njàppam kon nag yooyu mooy yi nga xam ni dafay yàq njàpp léegi nag loolu mooy ci góor mais bu dee ci jigéen nag bu laalee payam ndax njàppam dina yàqam du yàqu am na wuute ci borom xam-xam waaye dañu wax ni bu fekkee ni moom jigéen dafa jël baaraamam lumtal ko ci biir kanamam ci payam bu boobaa njàppale day toj bu fekkee da koo laal ci kaw kese nag nee nañ kon njàpp la du toj naa fa tabaarakallahu ñetu ma wax ni ayyama rajulin massa farjahu falyatawadda wa ayyam ra'atin massa farjaha falyatawadda am na xadis boo xam ni amru ibnu shuaib moo ko nettali jëlee ko ci baayam mu jëlee ko ci maamam muy yonente bi moo wax ni képp koo xam ni laal nga sa sàkkare ci góor na nga jàpp bu dee ci jigéen a na nga jàpp waaye jigéen gi nag wuute da ci am loolu mooy li ci nekk waaye bu fekkee dafa lonkal nag amootul wuute wuute gi mooy mu laal ci kaw rek bu dugalee baaraam nag mooy lonkal kon boobaa njàpp la dafay yàpp léegi nag muy wax waman sàkka fi lxadas képp koo xam ne da ngay sik sàkk da ngay wala yaange fi lxadas ci toj waaw man tojle naa wala tojlewu ma nee ne jàppal ne tojle na kooku wajaba war na aleyhi ci moom alwudu njàpp bu fekke da ngay sik sàkk man ndax damaa toj wala tojlewu ma jàppal ni dangaa toj danga dem jàpp ni illa an yakuuna lu dul dafa nekk koo xam ne nag mawsuumu wasfisan dafay jax-jaxal lu bari kooku nag fala shay a aleyhi
دارا دوكو تي وار ناخ سيك تاك بو باري باخول مانا داغي سيك تاك تجلنا ولا بوك داي سيك تاك من تجلنا جاكونا ساونا مو وورنا من ساونا سانك waye wurna man tan jappuna me xamoo bu ci jitu bu boba jappal ni saw ma jitu nga dem japp waye ki nga xamni da fay sik sak lu bari koku dañu bëgg mu bayyi jax jaxal bob na yantibi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ki nga xamni day sik sak ci jullem lu bari na jokku ci lako wuur idha sakka a'dukum fi salati falam yadri اثنين ثلاثا ام ثلاثا اثنين صلى ام ثلاثا فليلقي السك واليد على اليقين كيف كو خامني دا ngay fixak lu bari dañu bëgg nga bayyi fixak ba ci nga japp ci li gëna woor japp nga am japp bu fekke dafa lay dikkal lu bari neel jappal ni japp nga ndax nga mëna jugé ci fixak bobu ويجب ورنا خذل الذكر رحص ذكر عليه مكلف خذل الذكر مرحص ذكر كله لقم من المزي تجين المزي كم ننكو ليرا لون سانكتي لاي زينا عليم موي نيت كي بفيك مزي مو جين تيو ورنا تيو نغا رحص ذكر با لا دالي بوب بفم يم dogo dem japp ci budé tour ndox nak jël fim génné rek ngay raxas lool moy wuté maji motam mo ndax gattu li leppam minan maji ci génnu maji wala yaxil bum raxas nak al untayn ñaari way yor yi nek ci suufu sakara bi yoy bu len raxasale raxasal ci bob sakara bi taxé rek ba ca bob ba mu lay leral nak wal maji maji boko xamul هو موم الماء ندخلا الخارج بو خامن داي جين عند الشهوه الشهرة فاس بانيه بو نداو بانيه بو نداو موكاي جين موم بانيه بو نداو بلو ديمي نان موني بي تفكرين توك دي خلات دي ايماجيني جيجين او نظر ولا خول بو صح سي جيجين ولا فو اك موم فتبارك الله يوي موي جيني مشي او غيره ولا يمن يوي ييب بو تي جيني بولا تي دالي جابو داف لا تي وار من فصل لا يحل دو دغان نك هي دي نيو دو دغان تي كيغا خامني امول جاب مو ديف لا يحل دو دغان لخير المتودع تي كيغا خامني جابول صلاه دغان مو جاب مو جولي wala tawafun degeunu tam mur kaaba ga ndax bo nekké makk di wër kaaba ga dañ koy considérer comme pour julli li na téré ci julli yépp na na téré ci waxat lu démé non chaat yi am ci julli tam lan ci saata ci moy lab kon bo labul mëno ko def wala masu nusxi alquran alkarim du tayi tam ngalal kanin alquran alkarim momi dañ koy téré ci ki nga xamni japp dafa haram nit julli ci lu dul ñap ndax bepp jaamu yalla bo xamni laap sart la ci rek bo amul laap goge mëno ko def mo xam nim la ko xé wër ka ba gala wala laal tamin la wala laal khajam wala alu bajal donte ci bant sa nga koy laalé motax mu ni لا جلدها ولو قول لا سيدرم من نك كفتير دين كو امبي لا بيده ام نكو تدي كارتابل ما نم بو امي سا كارتابل ولو قول لا لك القران ولو قول لا بيده سلخ ولا بعود ولو قول لا لك بنت ونحيه ولا يملن الا الجزء منها لدنك خاج ياسين بسوف عم بسوف yoy nak donte yoro ndiap may nan nga lal ko ci tax lal bob ñu la koy may da fay fekk ni darura ngant moy tax lu deme ni jang ki nga xamni muallim bi jangale mo tamni
إلا الجزء منها المتعلم فيه لدول كي نحمي موتي جان يوم نحمي جان بوتي دانا توق بيا غام آبي رسيت القرآن نفر القرآن لأنه بغدون تحاج لبالنغو كولا لنغادم جابوش أي كي نحمي دفت توق كي دارة جدي جان كوكو ولا كي نحمي دي ساكو خام خام خامو بوكو كوكو لن نمينن كمولال خاج القرآن ولا مثل في القرآن العظيم بكاد تمت جيلال ألبا القرآن بمقبة ومت موي ألبا جو حمي دفا دجال القرآن يب دغن نغلالك على خير ودول كلود نجاب إلا لمتعلم فيه لدول كسيجان أو معلم ولا معلم بني حمي أستاذ بني حمي يستحيه moko koy leral dik ko wiralal dik ko jangal koku maynen ko mu lal ko dent amun jaw muni wasabbi nadkhale fi masjid alquran kilal alquran kal kabiri mog mag ñoyam atte khale li nga xamni mazuragul ak mag ni mazur tere gin tere mag mu lal alquran sangap non lañ ko téré xalé mu laal ko sanjam luddul nak bakkar bi ci xalé wara am nak da fay delu ci ki nga xamni moko sant mu jotli ko kamil ndax kon ko mom amagul bakkar kon ci koku lay delu motax mu ni wal ism bakkar ba nak ala munawilihi ñel nak nga xamni moko ko jotli moko jox xalé bi wala mulaj ko xale bi muni nak wa man talla kep ko xamni julli bi ak julli bi khayri wudu in tijapo bang koy def timo fo huwa amidan tikni mo tay limu def muni fo huwa ki def lol de kafirun yefir la wal a'yad billah yalla yalla musal ci weddi waxu yalla ndax kep ko xamni jang nga aya bi yalla wax ci suratu maida ko da modura julli sa japp yalla mo ci alquran ya ayyuhal ladina amanu idha qumtum ila salati faqsilu wujuhakum wa aydikum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn kep ko def lu wote lol da nga weddi waxu yalla bob ndax yalla mo ni bala ngey meuna julli na nga japp yow jappo nga tay dem julli kon la nga def defu yefe la fa tabarakallahu yalla ni yalla musal ci def jefi yefe fa tabarakallahu ni yam ko fofu ba benen yon kon faslun nawaqidul wudu'i yi nga xamni moy yaq njab ahdathun ay tajla وأسباب أكي سبب فالأحداث تجي البول موي تور نخ والحائط أقدم جور والريح أنجل وال والمشي أجن مشي والوجه أجن وجه ولا ودي سيميني والأسباب سبب النوم مستقيل موي نلا ودي والإغماء أكخم والسكر أماندي والجنون أكبر والقبلة أكون جيجين ولمس المرأة أغلال جيجين إن خسد اللذة تندم جبلنا بانيه سلالي أو وجدها ولا مؤمت بانيه ومس الذكر أغلال ذكر بباتن الكف تبيه تنقم أو بباتن أثابه ولا تنق باران ومن سكك سكسك في حدث كتك وجب ورن عليه تمام الودو انجابه إلا أن يكون لدل دفا نك نك موسوسا ديكو حمني دفا يتحق خلو باري كوكو فلا سيء الددر عليه ديكو جوار ويجب ورن عليه المكلف قضل الذكري مرح الذكرة كله لفهم من المجي تجين المجي ولا يغسل بمرح تالنك الأنثيين ناري ويوريا والمشي مشي نك هو موم ديبوك خمول الماء اندخله الخارج بي اجي جن
عند الشهوة تفاس بانيح الصخرة بانيح بنداو بتفكر تتوق دخلات أو نظر ولا قول أو خيره ولا يمن يوي فصل لا يحل دودغن لغير المتودي تكين حمي جابول دغنو تمام صلاة جز ولا تواف دغنو تمام وركابغا ولا مس نسخ القرآن العظيم دغن الملال كامل القرآن العظيم بي أجمد ولا جلدها وركو لا الأقدرم لا بيده بمكلا لغلهم ولا بعود بمكلا لغبنت ونحيه أجمل نيوي إلا الجزء لدو الخاج من حاس القرآن المتعلم فيه نيل تنحن دكي جان ولا مس لوح القرآن العظيم بملا لك البابو خمن دفدير القرآن دب على غير ودو إن كفك أمون دب بتي إلا لمتعلم فيه لدو الكو خمن دكو يردك جانج أو معلم ولا كن خمن موقعي معلم بو خمن أستاذ بو خمن سرين بو خمن يستحفه موقعي جانج الموقعي ورلل والتربي يخلي في مسح القرآن كلال القرآن كالكبير موغ مغنويم والاسم باكار بنك على مناوله له نيال نكن حمي موغ وجوت لوموم ومن تلا كجل بخير ودو انت امو جاب عامدا تياتي لغرف فهو كدف لول دي كافر يفير له والعياذ بالله لأن يعلم مسلسي دف جفير